salaamaaleykum gars yi jaar naa leen bu baax a baax démb ba premier ministre bi defee déclaration de politique générale ba pare télé bii di TFM dañoo organiser benn plateau spécial pour waxtaanee ko. Naby Vision ki yoroon animé mooy Pape Ngagne Ndiaye déglu leen question bii mu posé kenn ci invité mi di le ministre Alioune Dione ñu ñëw commenté ko. léegi monsieur le ministre. waaw ci li ma bëgg ñu ñëw ci mooy. sa premier ministre am na ñu jàpp ni tey dafa nekkuloon trop en forme. presque durant speech bi yëpp. presque dafa jafandu. gisuma ko sax mu def fu ndaanaan xëcc grand boobu bi nii def affaire yëpp defu ko moom nii rek la def wéeru moom dafa rek samp def discours am gannaaw bi aussi lecture bi ñu bari ñaawlu nañu ko ci li mu doon liire ak yooyu préparation bi moo des. wala lan moo ci am. lii mooy question lii mooy question man xawma lii mauvaise foi la wala manque de professionnalisme mais lii moom du journalisme très sincèrement lii du journalisme kii dafa doon def DPG ñëw wax ak sénégalais yi jukkil ci discours bi lenn donte lépp mënul xaj ci benn émission nga laaj ko say invité ñu tontu la. mais Ousmane Sonko neewuñ ko kaay assemblée nga wane ne yow ndaanaan nga donte xam nañ ne ndaanaan la ñun xam nañ ne ndaanaan la woowuñ ko assemblée. ne ko kaay nga wane sa état physique donte ñun xam nañ ne góor gu dëgër la mais dañ ko woo pour mu ñëw wax ban yoon la war a jaarale Sénégal ci at yi ñu dëgmal. Pape Ngagne yow nag. Sénégalais yu bari respecté nañ la donte ne ñu bari dinañ remettre en cause sa professionnalisme mais nag mënul jaaxal ñu la xam ñi nga xam ne xam nañ ne peut-être journalisme jàmbaar nga góorgóorlu nga ba yegg ci niveau bi mën di animer émission yi gën a mag ci réew mi di organiser ay plateau yoo xamante ni di nga fa am ay invité de marque mais xam nañ ne ne ko un vrai journaliste d'autodidacte nga bind nga ko sax sa livre. da ngaa góorgóorlu ak xëy na yàgg bi nga yàgg ci métier mi moo tax tey nga mën a yegg fii ci métier mi mais nag très sincèrement lii question bii nga laajte moom du question donte respecté naa la. parce que Sénégal 7 yaa ko moom ay journalistes professionnels ñoo fa nekk di liggéey bu am solo seen ligne éditoriale bu jaar yoon la jaaxaanaay lañ tëddee professionnalisme la ñuy demee. mais Sénégal fii moom télé yi fi nekk ak këru tasu xibaar yi fi nekk yëpp selon seen patron ñoom noonu lañ tegee seen ligne éditoriale wala boog yi su bari ci këru tasu xibaar yi seen bëgg-bëgg patron bu seen patron nekkee opposition day feeñ ci seen ligne éditoriale bu seen patron ànd ak pouvoir day feeñ ci seen ligne éditoriale mais ñi si neutre bariwuñu. boo ko li tax li la koy gën a xamal mooy journaliste bu jógee ci télé dem ci beneen télé da ngay gis ne dafa changé seetlu leen Ramatoulaye Sarr bu nekkoon Walfadjri xam ne bi avant mu jógee Walfadjri da doon chargé opposition bi Ousmane Sonko bu baax léegi mi ngi RTS dafa changé léegi ak yeneen journalistes yoo xamante ni selon ñoom seen ligne éditoriale ni ko seen patron bëggee ñoom noonu lañ koy doxalee côté boobu. duma la si blâmer Pape Ngagne parce que TFM nga nekk TFM ñëpp xam nañ fi ñu faroon man li ma leen di wax mu yéen journalistes yi li ma leen di dénk donte tuuti naa ci mooy ngeen gën a professionnel si seen métier. télé Bougane nga nekk Bougane àndul ak état bu mu feeñ si say analyse bu mu feeñ si say chronique journaliste day neutre day nekk si digg bi. rôle journaliste dëgg mooy informer de façon objective. saa yu Ousmane Sonko génnee def discours boo xamante ne dafa leer naññ te amul benn fay. du dee nga dégg ñenn ci journaliste yoo xamante ne ñu ngi nekk à la recherche des sensations. di def ay critiques artificielles pour alimenter seeni débat. xam nga ne Pape Ngagne nii li mu wax tegu ko ci dëgg. tegu ko ci professionnalisme. tegu ko ci éthique.
au lieu que nga xool discours Ousmane Sonko bi li mu ci wax lan moo siy dëgg li si dul dëgg xool li mu wax ban njëriñ la amal Sénégal waaye déedéet waaye defoo ko yaa ngi xool na mu taxawee dafa sampu xëccul grand boubou bi deful yëfu ndaanaan journaliste yi nekk suñu réew mi instant bii ni chroniqueurs yi sax ñoo leen gën a objectif genre comportement yi moo nekk di nuire réputation presse bi journaliste dëgg dafay nekkal askan wi xool li nit ki di wax ndax amal na njëriñ askan wi waaye xam nga ne taxawaayu Ousmane Sonko na mu taxawee na mu sampo ban njëriñ la amal askan wi à part li mu doon wax dangay dem ba danga leen di xeeb danga leen di déglu mais dangay am xol bu métti tellement que danga naan ñii lañ leen jàngaloon anamu waaye lu ci mënti am ñun patriotes yi démb kontaan nañ ci Seydina Ousmane Sonko discours bi a été parfait il a répondu à toutes les questions seddal na suñu xol gën na leeral suñuy bët ñenn ci journaliste yi nga xamante ne peuple bi daf leen a raw toog leen foofu di rêver. Salam sama gars yi j'espère que tout va bien. Voilà benn affaire rek laay wax quoi pour patriote bi nga xam ne dëgg nga am nga fula ak fayda bàyyi leen dugg ci live doomu raam yi nga xam ne fi lañ toogoon di saboter projet bi di saaga patriote yi te affaire dafa metti parce que ku mel ni Doro Gueye ak i morom di Sambla ay ñoom laam ak affaire demee ñoo leen dundal di leen jox xaalis di dundal seeni famille même ce qui était en Europe noonu lañ doon dundee ils foutaient rien ils étaient payés pour insulter pour saboter quoi. kon ngeen di dugg seen live ak ngeen di abonné seen compte di contribuer seen audience tey seen gat baa ngi dagg. Naby Vision. Ils sont obligés de faire des lives ils sont obligés de créer une certaine visibilité pour pouvoir vivre gën a déggatu leen parce qu'ils étaient payés ku mel ni ay Tange Tandian ku mel ni Mati Trois Pommes ak ñeneen Françoise Hélène dégg naa ko temps yi voilà muy génn di dugal di fenn xam nga il faut que les gens arrêtent. bu ñu nee affaire bi changé nag la vie est devenue normale non ces gens n'ont jamais voulu que la vie devienne normale kon nit da ngay am fulla ak fayda nit bu la bañee da nga koy bañ une personne qui t'a jamais aimé ne t'aimera jamais de la vie c'est des opportunistes c'est des lécheurs bu ñu marul mar fii mar feneen ana Gabriel Kane ana ñi ci des mais xam nga am na ñoo xam ne ñu fulla sax waxtu yi parle plus loolu quoi donc bëgg patriote am fulla ak fayda xam fu ñu teg seen tànk xam ku ñu seetaan ak ku ñu déglu c'est très important. ma ne ko bal ba tàkk na kaddu ya jib nañ le premier ministre wax na te foog naa ne laal na secteur yëpp bàyyiwul dara tontu na leeral na lépp luñ doon xaar ci moom rek foog naa ne leer na ci nopp yëpp alors félicitations à Ousmane Sonko félicitations au premier ministre du Sénégal Ousmane Sonko kaddu yi leer na tontu yi dëggu na wax dëgg yàlla suñu xel dalatina macha allah comme niñ ko daan faral di waxee rek Ousmane Sonko existence am mooy fexe nu Sénégal jëme kanam de même que le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye seen existence ci réew mi seen taxawaay ci réew mi du lenn lu dul fexe nu Sénégalais yi nekk à l'aise fexe nu ñu satisfaire les besoins des Sénégalais di ko bamtuwaat saa su ne rek mënoon na leen ci bañ a fekk amul ku amelul Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye amul ku leen amelul njukkal amul ku leen amelul ay remerciement parce que mënoon na leen ci bañ a fekk ñu ngi woon ci seen liggéey ñu ngi daan liggéey normalement ñu respecté woon seen liggéey lañu ñoo xam ne ñoo daan njëkk a xëy di mujjee wàcc loolu leer na Sénégalais yépp ñoo xam ne ñu daan dugal xaalis bu dul jeex ci keesu état lañ ñoo xam ne daañ leen jéem a corrompre ñuy bañ amoon nañ possibilité des ci seeni liggéey amoon nañ ko yor seeni njaboot yor seen bopp yor seeni waaju di liggéey di dem ak a ñëw nekk ci jàmm mais dañu ne déedéet lii nii xew ci réew mi il est temps que mu jóge fi ñenn ñi di jëriñu Sénégalais yi toog te amul kenn ku ci sa mbokk wala sa njaboot mun a fal
il est temps que ñu arrêté lii il est temps que mu dagg loolu moo leen dugal ci politique c'est pour satisfaire les besoins des Sénégalais du leneen amoon nañ possibilité ñi seeni morom ñenn ñi daan def di ut xaalis di uti terrain di ut alal bu leen neexoon ñu def ko loolu du seen maanaam loolu du seen yitte loolu yitte lu leen parce que dañoo xam ne maanaam yow ngay am wala ngay jëriñu say morom di ne ci ay coono ki loraange dafa ñaaw mooy lim nekkee woon Ousmane Sonko mooy ki jël maanaam avenir am dundu njabootam ak ay waajuram teg ko parier ko parce que lii mu def nii parier lañ ko mun a tudde maanaam mettre en jeu sa avenir yu njaboot nga teg ko waaw moo waral dàqam bii gis ngeen dàq bii lim ko indil lim ko jural moo tax lu dul yàlla lu ne neen la Ousmane Sonko dafa confirmer ne lépp lu dul yàlla neen la barke yonent yàlla Muhammad ku créer syndicat ñuy xeex di la jéem a ger mooy fi mu daan liggéey MPO deman ba mu créer mbir moomu ñu di ko xeex naan booy xaalis lañ bëgg nangam di ko ber ci ruq di ko jéem a corrompre mu ne noonu man na ci kaw jëriñu na tàmbalee ci kaw wàcc ci suuf na ñëpp jëriñu mooy li xew nii tey fexe jot ci liy jëriñ Sénégalais yi ngir ñëpp jëriñu aka cee yàgg sax macha allah Ousmane Sonko ñu ngi koy ñaanal yàlla sunu borom kan na ko yàlla defal jàmm may ko wér ba fi mu jëmee Sénégal parce que amul fenn fu ñu gis ne fi mu jëmee Sénégal ñaaw teef la wala maanaam coono Sénégalais yi gisuñ ko fenn amul fenn fooy jàngat ne Ousmane Sonko fi mu jëmee Sénégalais yi fu ñaaw la wala fu ñagas wala fu mu leen dul jëriñe déedéet ñun dañu gëm surtout man dama am ngëm-ngëm ne fi mu jëmee Sénégal barki yonent yàlla Muhammad ci fu baax la incha allah yàggatul dara ñëpp dinañ ci teg seen bët yal na ko yàlla defal jàmm le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak l'ensemble du gouvernement defal ko Sénégalais yëpp dama bëgg Ousmane Sonko jëmale Sénégal kanam développer Sénégal bi képp ku daan weddi wala ku daan am xel ñaar nga teg ci sa bët loolu laa bëgg ci moom incha allah yàlla dina ko dogal loolu day am ci barki yonent bi ñu ngi koy encourager bu baax mu ngi ci yoon wi wala ñu ngi ci yoon wi te loolu lañ doon xaar ci ñoom. yaa ngi jëf yal na yàlla dolli jàmm yaa jëfati.